abonné leen Mansour Ba TV abonné leen Mansour Ba TV chaîne Tijaniya abonné leen Mansour Ba TV abonné leen Mansour Ba TV chaîne Tijaniya. nga yal na yàlla defal ñu tawfiq jamono bi ñuy dund jamono bu doy waar la maa ngi wax fii di fàttali sama bopp di fàttali imaam yi seen rôle ëpp na liñ leen bëgg a def loo de seen responsabilité ëpp na loolu de wax dëgg yàlla criminaliser góor jigéen dara newu ci dafa baax comme nit ñi dem nañ ba àtte yàlla ñoratu leen suñu demee bay taxaw naan nañu criminaliser affaire góor jigéen mooy àtte yàlla ñoratul nit ñi léegi lu ñu ragal àtte tubaab mais war nañ ko mën a def waaye ay imam bu ñu taxawee ne loolu du ñu ko def léegi lan la ñu bëgg a saxal mais Sénégal doo comprendre ay mag ay imam war a porter combat bu mel noonu jéem cee taxaw li ñu mën ci wax nit ñi lan mooy ngóor jigéen lan mooy jëfi ngóor jigéen jeunesse bi waxuma jeunesse africaine presque ñëpp li ëpp yàqu nañ gis nga lii bi ko tubaab bi commencé def dafa yàgg lool mi ngi am wallahi de laa ilaaha xayru léeg-léeg damay nekk sama bërëb damay tiit barki démb am na ku ma ko fii ci sama gaa yi toog fii am na ku ma ci waxal Moustapha sëgg naa di ko wax loolu nit dafa ñëw ci sama bërëb ànd ak soxnaam macha allah toog li ko yëkkati woon am lu mu doon faj ci benn wàll dañuy wax ba ci biir wax ji ñun découvert que ne waa ji góor jigéen la wallaahi te jabar jaa ngi jekk macha allah jekk li ñu wax nag xam nga rek mënuma ko wax ci dafa doy waar mais dama tiit dama génn ma ne man ñun ci ban àdduna la ñuy dund léegi koo xam ni mënul satisfaire jabaram mais moom léegi pour mu am bànneex jabaram non xaw ma nu ma ko expliquer mu xaw a rafet tuuti quoi olof boobu sax ma jaaxal nan laa mën a wax ba ñu comprendre te du nekk baat bu xaw a ñaaw maa ngi wër baat bi boobu ba léegi xaw ma nu ma ko mën a waxee moom mënul satisfaire jabaram mais il faut que moom jabaram féetu ko ginnaaw pour satisfaire ko moom léegi ma ne ko lii yàgg nga koo def de mu ne ma waaw man de wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg man du ma sentir jigéen yabañu ne kon man danga may libéré man xale laa wallahi ñuy wax ba mu àgg ci léeg-léeg mu génn dem ci bërëb def lu mel noonu ñëwaat rek jabar ji tëb fa la nekk di jooy di yuuxu di jot ak moom ma nekk fa di régler mais boo xoolee waa ji xam ne kii dafa obsédé am na ñoo xamante ne yàlla xam na ko ne feebar la ci ñoom te wallahi bu leen ko weddi góor naka lay daf ma jaaxal torop góor subhanallah góor mais lii ku am tuuti ak nite tuuti rek war nga ko séexlu loo xam ne animaux yi rus nañ ko wallahi li ci gën a doy waar ma ne ma oustaz boo ma mu nee faj ma loolu la ma wax loolu nag nekk sans problème ci jamono boo xam ne ñu ngi toll ci ne dañuy criminaliser lu mel noonu ay imam jóg waroon a wax ak njiitu réew ne ko lii kat moom comme dëkk bi dañoo bëgg ñu criminaliser ko mais loolu garaawul mën nañ ko criminaliser pourquoi pas vol de bétail lu tax ñu criminaliser ko du crime la woon
ñen ñoo ko criminalisé bi nga criminalisé kenn yëg na ko dañoo xëy rek ñu ne vol de bétail ku sàcc ay xar wala béy léegi 10 ans nga jëm 5 ans 10 ans ay nag wala mooy vol de bétail ñu criminalisé ko viol criminalisé wuñ ko ah ñu criminalisé ko léegi homosexualité dañ koy criminalisé mu nar a nekk problème mi ngi fi bàyyi leen ko fii acte contre nature mais comme yow nee nga du ci sa nguur doo ko mos a bàyyi ñu def ko dëkk bi bëgg nañ lu mel noonu où est le problème député yi luy seen problème nañ ko criminalisé bu fekkee dëgg la mais bu fekkee agenda la boo xamante ni ONU moo ko porté état yëpp lekk xaalisu ONU cooway bëri mais duñ ko ñemee def moo taxit ñi porté combat bi war nañoo comprendre lu mel noonu gis nga ku ëmb sax sànqal ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa loolu moo dal suñu état yi dañ leen a log-logal ba ñuy loggee ko mënuñu dellu ginnaaw ci lu mel nii imaam yi nag ñoo waroon a moytu ñu fénqale leen te lii ma gis nii bu continuer day fénqale imaam yi bu fekkee tey am nañu jóg porter combat boobu nekk ay jullit comme ñun lii ñuy wax mu nekk lu am objectif donte am na yenn faay parce que mën nañoo bañ a bokk yenn gisin mais ca biir au fond dañuy xam ne nag li ñuy xeex nag ñun ñëpp war a taxaw pour xeex ko parce que suñu njaboot la ñu war a sàgg la ñu nar a sàgganee ëllëg da ngay dee bàyyi fi doom baa nga toog di wax ak sa doom mu di la regeju te duuti mun dara léegi théâtre bu ñu la tegal am na benn góor jigéen film bu ñu teg am na benn ñu ngi préparer nit ñi psychologiquement ba nekkatul lu garaaw ci nit ñi day dem ba ëllëg papa waxo doom mu ne papa ni doom Ibrahima ne ko Ibrahima faatu la lu ci papa di mën lan la ciy mën ñun ñëpp ñu taxaw loolu ñu war koo xeex borom kër yëpp mais ñu bëgg a minimiser loolu ñu bëgg ko minimiser bis dina ñëw ñu toog jooy man fi may wax toujours bu ma waxee ñu bëri ci ñoom du ñu ànd ak man ndax dañuy ñàkk bokk yenn position yi ba tey la ma gëm laa gëm kilifa diine yi bu ñu taxawoon nañu waroon a taxawee affaire bi réglé mais bëgg a taxaw fii naan ñu ay signature rek loolu du wax ji nañu wax bu fekkee mbir mi dëgg la ci ñun nañu wax bu ñu waxee président day xam ne ñun waa dëkk bi ñoo bëgg lu mel noonu mais député yi moomuñu nit ñi imaam yi tamit mais nañu ragal yàlla ñoom mais imaam yi bu ñu bëggee dox ci contre lii lan la ñuy wax ñoom léegi góor jigéen dara newu ci la ñu war a xutba ñoom non ay imaam lañ wax dëgg yàlla ay imaam lañ parce que bu dee fonction imaam mooy jiite jàkk di xutba ñoom dañuy jiite jàkk dañuy xutba dañ koy def lu mel noonu nag li ma ci xaw a tiit mooy fénqaloo bopp yi nar a am te combat la boo xam ni wallahi yenn imaam yi jóg ne dañ ciy jàpp pour contrer ñii ñoom dañuy daanu mënuñu dem amuñu argument wallahi ladi la ilaha gayru imaam yii nga xamante ne ñoo toog ne dañu porter combat contre bii amuñu argument mënuñu ko parce que àdduna da leen a dépassé imaam yi mën a xeex lii mooy jeunes yi intellectuels yi ñu xam qu'est-ce qui se passe ci àdduna bi ñoo mën a porter combat boobu mais ay pas yoo xam ne daanaka jeexal nañ loolu jarul tiit xasuma leen ñu baal ma gis nga mbokk yi borom bi xam na lépp xam na ko dafa ñaaw ci turu imaam nag dafa ñaaw ci turu imaam kii taxaw ne njaaloo la nga ñëw ne ko noo du njaaloo mais góor ak jigéen la ñoo tëdd góor ak jigéen tëdd du njaaloo xanaa noonu lañ ko nar a xeexee bokk du góor jigéen góor la lañ nar a wax bokk kon loolu nañu ko moytu. beneen biit ñii porter combat bi di ko xeex dañoo bëgg a jël yëf yëpp recaser ko ci ay këru diine combat bi du combat këru diine combat islam la su ngeen déggee yenn activistes yi wax ci seeni côté bañ nañ ko sax bu ñuy tudd yenn imaam yi seeni imaam yi bopp la ñuy tànn waaw seeni imaam yi bopp la ñuy tànn mais sëñ bi léeg-léeg nga gis koo xamante ne ndeysaan di buy def ay analyse ci wàllu politique wàllu àdduna da nga koy fan mais bu waxee ci côté diine nga xam ne dafa am appartenance dafa far lu mat a yërëm la nga Sénégal loolu suñu problème moo tax ku fi xeex rek da ngay xam position moo tax pour nga régler dara mënul yomb